jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. seet yow boy xanaa mënuma bàyyi li lay war a suuli man rek may góor xanaa si dëkk bi yow mënuma bàyyi ma nga dem seet keneen man bëggatuma la loolu kay leer na bàyyi ma mais man daal sonn naa si yow quoi chaque jour ma dóor la maltraité lu nekk def naa la ko pour nga bàyyi ma nga dëgër bopp quoi keroog fi laa lay dóor dëkkandoo yi génn jàpp yow xanaa nga bëgg dee sama loxo xanaa nga bëgg ma rey la benn yoon mënuma bàyyi mais kan ko Moussa tamit tooñ na ma quoi nee naa ko booy bi liggéeyal ma ko 2 mois mu liggéey la à vie quoi nga may topp nii rek fu ma dugg nga dugg fa quoi bàyyi di ñëw sama kër di toog nii si buntu bi may yow te la gis naa la rey de boobu bàyyiwul. yow mënoo maa dimbalee bàyyi ma yow taxoo ma ñëw fi laay moo tax ma ñëw fi. non laay bu ñëwee sa kër tooñ na ma waaw parce que fii la ñëw ni ma damay dem kër naf yi waxtaan ak moom man ko bul dem alors bu ñëwee sa kër tooñ na ma quoi te man laay minu ma ko sama dëkkandoo la rek waaw nekku sama xarit nekku sama dara waaw warul ñëw sa kër te may indi problème quoi nga ñëw fii di def sa zipp yi nii te naan may sarme quoi bien vrai que sa pooj lis na mais loolu yëpp suma fu bàyyi mu waay. yow man ba ma la bàyyee daa yàgg sax léegi nekkatul maag yow maag laay la yow man taxaw ma fi ñëw ndax man duma waxanteeg benn góor guy dóore laay daal moo ma fi tax a ñëw dama ni la laay laa seet si ndax laay si kër gi la dëkk kër gi yow moomoo ko dama ni la yow waxatun say wax laay ñëw na suñu kër waaye ay waxam moo ko fi indi woon. mais yow taxawal looy wax nii kon yow laay bu mu ñëwee sa kër ay dossier am la doon wax quoi moom boppam la doon wax quoi wax samay wax quoi. mais yónni ma ko gaa dafa ñëw fii ni ma naa dem wax ak na fi affaire yooyu ma ne ko bon demal quoi parce que tamit des fois accident day am waaw keroog xeex bi accident day am waaw te ñaar ñu kii des fois ñi xeex xam nga mooy loolu quoi xam nga lii yëpp tamit benn kii la quoi benn genre scénario la quoi dama ni boo ñëwee nii naa xaw a tàngal nii xam nga neexal ma comme tamit rek noonu def nu xulooyee des fois ma tàngal nga neexal ñi continuer quoi mais waxuma ko pour bàyyi à vie quoi xam nga bàyyi stand bàyyi rek laa wax quoi stand bàyyi noppalu tuuti mi-temps après ñu continuer mais pas nga bàyyi ma complètement waxuma moon foofu quoi. yow dama ne la man mii sama bopp maa la bàyyi yow ba ma bàyyiwul sax man dama la bàyyi naa la à vie dama ne la yow ba ma la fàttee yàgg nga ndax léegi dossier classé nga. non yow war a waxee nii boo waxee nii da nga bëgg kon ma neexal la man du ma neexal jigéen yoo xam nga man du ma neexal jigéen man damaa tàng waaw man sama tër dafa tàng du ma neexal jigéen mais nag laay bu dee affaire dóor moo tax yooyu nga ne man damay dóor xëy dem si laay jàpp ne yaa ngi si erreur parce que moom keroog benn boy la fi jàpp man damay dóor mais moom du dóor moom day màtte waaw day màtte man damay jàpp ne genre vampire la xam nga moom mooy loolu man xaw ma ko si raskas la rek fii la jël nekk si kër gi waaw ñu xamante nii rek si kër gi nekku sama xarit nekku sama dara waaw xam nga ban dëkk la jógee mais gis naa fi mu jàpp benn boy te ko matt waaw matt la ko doon def man maa jàpp booy bi sat ko dëri waaw ay tërgën ak yooyu yëpp booy bi dégg naa sax fa feebar fan yi yaram dafa neewi bu dee ay dóor nag moo tax nga daw bëgg dem si laay boobu nga bañ a dem de boobu nga ñëw si man waaw parce que man naa dóor mais du ma matte mais moom day matte ci gajje ci xur waaw yëpp lay def ñoppati sar koy def waaw booy bi waxoon na côté faaram yi day metti parce que moom day toog ci sàq mi rek laay fii laa koy fekk mu toog ci sàq mi rek xaw ma nag vampire la xam ma nu mu doon boobu nga xool looy def dama ne bu dee laay lu mu manti doon moo ma la gënal laay même bu dee vampire moo ma la gënal dama ne la laay du dóore guddi du dóore bëccëg ndax keroog ba nga may dóor fii laaya ma at yóbbu ma ba sunu kër yow dama ne la instant yi da nga xeewi doxal sa dox laaya ak non garaawul man léegi man damay changer quoi man maa war a changer wax yëpp loolu la quoi man maa war a changer di bàyyi dóor yi quoi te bàyyi maltraitation yi may def quoi parce que jigéen kenn du ko dóor quoi xam nga léegi nag comprendre naa bu mu la commencé ñàkk ni mu wóor ni ma pare nga pour dem si laay quoi léegi bàyyi man naa faire play quoi xam nga garaaw léegi maay neexal quoi léegi bàyyi la après naa dem jënd ay fleurs affaire yooyu xam nga mais ñu mel noonu meloon xam nga laay bu ñu ko boole suñuy mbir parce que laay naa féex la parce que keroog lu muy atte yëpp nga muy yee sa numéro lu muy atte suñu xeex bi yëpp nekk sa numéro la woon jël xam nga kooku tamit naa féex la waaw kooku baaxul waaw nañ kii rek waaw faire play léegi man du ma dóore léegi bàyyi naa dóore saaga sax du ma ko def waaw mais nga dese ak man mais da nga xaw da nga sañse sax yéen xaa sañse danaa la defal abonnement manicure pédicure waaw fii si bu salon bi rek laay dem defal abonnement loo bëgg rek jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook